أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen tey mbokk jullit yi dañ leen andil secret bu am solo lool sax pour képp koo xam ne da nga bëgg tedd da nga bëgg teraanga àdduna da nga bëgg am wërsëg bëgg it aaju bu faju ci baatin ak ci zahir del def salaatu bu ñuy waaje dëgmal inshallah waaye pour leeral mbokk jullit ji rek ñaan bi ñoo ngi ko jëlee ci borom xam-xam bu yaatu bu ñuy naan Serigne Bassirou Touré di nit ku baax nit ku bari xam-xam moo ko baaxee mbokk jullit yi bu leen ko fàttee ñaanal yal na ko yàlla sunu borom may gudd fan te wëral cër yi inshallah laata ñuy tàmbale di leen ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk suñu koy njëkk a jot yàlla fay wasalaam. secret bi mbokk yi daa am solo lool sax moo tax di ñaan bokk jullit yi képp ku ko xas ba tàmbale na nga fexe ba saxal ko bu soobee yàlla suñu borom di nga gis ay résultats yu la yéem incha allah. secret bi nag mbokk yi da ngay def salaatu bi allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi waaye daa bari ay lim am na limu juróom benn yoon maanaam 6 fois saa yoo jullee jullik farata ba noppi am na limu 313 fois nga di ko def suba wala ngoon am na limu 500 fois moom it nga di ko def suba wala ngoon lim bu ci gën nag ci lim yi mooy 870 fois nga di ko def matin wala soir maanaam suba wala ngoon. ñu baamtuwaat ko dangay def salaatu bi allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi ci limu 6 fois saa yoo jullee jullik farata ba noppi wala nga di ko def 313 fois yaa xam suba wala ngoon am wala nga def ko ci limu 500 fois moom it yaa xool suba wala ngoon mais lim bu ci gën ci lim yi mooy 872 fois nga di ko def matin wala soir maanaam suba wala ngoon boo ko saxalee di nga am teraanga àddina ak àllaaxira incha allah. ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di wax gis nañu like yi gis nañu aimé di ñaanal ñëpp jàmm yàlla nañ yàlla may gudd fan ak wér ak xewal yu yaatoo yaatu incha allah. di leen wax rek boo leen amee laaj bindi leen ko ci commentaire yi te bu leen fàtte aimé vidéo bi ndax moo ñu may doole. ne leen yàlla sàmmal boppam wasalaam.